سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téléspectateur Aïnou Mady TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar ñu delluwaat ci suñu waxtaanu fajar yóbbalu bis bi zaadul maad wala zaadul yawmi ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu mu waxoon ibnu xaaris yaani xaaris ibnu hisham yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daka waxoon imlik hada wa ashara ila lisaanihi kon suñu yóbbalu bis tey moo jëm si waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibnu hisham dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ma axbirni bi amrin wax ma la nga xam ne boo ma ko waxee aghtasimu bihi naa ci mooy kon ibnu hisham dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy laaj yonent bi na ko jox loo xam ne moom dina ci ngoy te bu ko ci ngoyee dina mucc àdduna dina mucc àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ibnu hisham ne ko imlik haada mu daal di joxoñ làmmiñam moom alayhi salaatu wassalaam mu ne ko moomal sa làmmiñ mu daal di joxoñ làmmiñ bi moom alayhi salaatu wassalaam bu ko defee di nga mucc ci àdduna di nga mucc ci àllaaxira wax ju gàtt la mais wax ju am njëriñ la ndax ibnu hisham mag bu toll ni ibnu hisham ñëw ba ci alayhi salaatu wassalaam ne ko dénk ma la nga xam ne boo ma ko dénkee aghtasimu man naa ci ngoy naa ci ngoy xam nga ngoy ak jàpp bokkut nit bu ngoyee dara boo ko naree foqati di nga ko yóbbaale moom moo tax mu ne aghtasimu ma daal di ci ngoy yow alayhi salaatu wassalaam ba daal di mucc àdduna daal di mucc àllaaxira yent bi lan la ko tontu mu ne ko imlika haada moomal sa làmmiñ kon lan lañ ci déggee ci xadis boobu liñ ci déggee mooy nit ki bu buggee mucc foog mu téye làmmiñam nit ki boo buggee mucc ci àdduna mucc àllaaxira foog nga téye sa làmmiñ téye sa làmmiñ ci ay ñaawteef téye sa làmmiñ ci ay waxu mboosóor téye sa làmmiñ ci la nga xam ne yow sa yoon nekku ci moo tax yan salaa salaam ne ko boo moomee sa làmmiñ rek daal di mucc àdduna mucc àllaaxira mbokk jullit nañu seet suñu bopp ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax nit dina wax ba dugal boppam xataa suñu àdduna bii nii rek di nga wax ba dugal sa bopp ñu ne moo wax de moo dugal boppam kon boo moomoon sa làmmiñ boo teewoon sa làmmiñ doo am yenn difficulté yi doo am yenn jafe-jafe yi fu ñu la séenee ñu ne diwe ngi ñëw de ndax xam nañu boo waxul rek da ngay yóbbuwaatee si liñ fi wax kon boo bëggee mucc ci àdduna mucc àllaaxira mooy foog nga téye sa làmmiñ mbokk jullit yi nit mun naa téye làmmiñam ci bërëb ya nga xam ne dañ fay tere wax xoolal rek nit ki dañu nekk ci dëj nga gis nit ñi di ŋawti di wax ya nga xam ne la faida amul benn njëriñ ci mbirum àdduna la ñuy wax mbokk jullit dañu téem néew war kaa jullee ñëpp nit ñi ku nekk war a dawal sa xel bis ba nga xam ne yow yaa fa tëdd nga war a xalaat sa bopp sa diggante ak sa yàlla sa borom mooy borom bi subhaanahu wa taala da ngay gis ay nit ña nga xam ne dañu waxtaan ci bërëb boobu dara desul lu dul jullee néew nga nekk fa di waxtaan mbokk jullit yi mbokk jullit dañu dem ba ci armeel war a suul néew li
néew bi nga dégg ay nit di wax mu nekk mbir mu yéeme mu nekk àdduna bu tukki boo nekkee ci bàmmeel amoo dara looy xalaat lu dul ay waxtaanu àdduna nga dégg ka nga xam ne mooy aji dem ji ñu war kaa dugal ci këram bu mujj mooy ci pax nga dégg ñu ne jubanti leen ko jaara leen ko lii def leen ko nii mbokku jullit yi mu nekk lu yéeme nit ki war ngaa mën a sàmm sa kàddu ci deru nit ñi war ngaa mën a sàmm sa kàddu ci sa làmmiñ ci ña nga xam ne say mbokkum jullit lañu war ngaa mën a sàmm sa kàddu ci ña nga xam ne say dëkkandoo lañu kon xadis bi gàtt na lool mais am na ay njëriñ lool am na njëriñ ndax imlik haada moomal sa lii mu daal di koy joxoñ gémmiñam moo daal di koy joxoñ làmmiñ bi nit ki boo moomee sa làmmiñ rek nga doon gor boo moomee sa làmmiñ rek nga doon ka nga xam ne kenn du la wax ne yow yaa fi waxoon lii wala yow yaa fi jëfoon lii mbokk jullit yi nit ki war naa mën a sàmm làmmiñam ci jëw xam ngeen ni jëw li ci nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne boo buggee ndax bëgg ngeen tiim seen néew ba pare di ko dompat ba pare di ko def ci seen gémmiñ jawaab bi mooy kenn bëgg ko loolu la tëqale ak jëw kon war nga mën a moom sa bopp ci jëw war nga mën a moom sa làmmiñ ci ràmbaaj ay diggante ay gor ci diggante ñi nga xam ne dañu liggéey nga dox seen diggante ba féewale leen kon loolu yëpp lu koy waral mooy ñàkk moom làmmiñ bi kon ibnu Hisham mi ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko dénk ma la nga xam ne man naa ci ngoy su ma ko ngoyee naa ko jëriñu ci àdduna jëriñu ko ci àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko kàddu bi mu nekk loo xam ne gàtt na lool waaye am na njëriñ mooy lan mooy imlika haada moomal sa lii moo ashaara ila lisaanihi mu daal di joxoñ làmmiñ bi moom alayhi salaatu wasalaam kon mu nekkoon seen yëbbalu bis ci seen waxtaanu fajar ngeen àndoon ci ak seen mbokk Abdul Aziz Mbaye Aynu Maadi TV ñu daal di gërëm téléspectateur Aynu Maadi TV ñëpp di ñaan képp ku seetaan vidéo bi daal di aimé daal di bokk ci abonné yi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh